am ndam mukk ci kaw amul njariñ. ban njariñ la am yëkkati jël ay wax ju ñaaw teg ko ci doomu aadama la nga waxoon démb nag ban lañ ciy jàpp tey ban wax lañ jàpp am na ñoo xam ne ni ñi ngi ànd ak yow may kenn bëggu la ci nit nag mooy defar boppam mooy defar àddunaam doomu aadama ci boppam magam jëm ami doom wax ne ko bëgg ko day am bëgg-bëggam kay topp ko nit ki ñëw ne ko ah man tamit dama am sama bëgg-bëgg waaye lii laa bëgg nga defal ma mu def ko képp moo fi nekk xaalis njariñ li ngay di wallahi azim amul njariñ rëccu képp nga ciy jële te fii man maa la ko wax te loo waxati Sénégalais yi amul kenn ku lay gëm ngeen baal ma ci wax ji ab caga buy taxawaalu nekk fële kenn xamul fu mu nekk mu jàpp defen ay fenam dama lii dama laa ay dee ci man bu ma ko diggi muy wax sa après sama xol bi day bon mu tey naan wala nga maa baalu ak ci lan am na ñoo xam ne nii seetaan leen sax giñ na man de bu fekkee ne seetaan naa leen yàlla bu ma jariñu billaahi ci dagg-dagg yi rek laa gis ndax loo xam ne danga ko na ndam amoo ko du yow du sa morom lan ngeen ciy jaay lan nga ci démb ba nga ko defee lan nga ci gañe dara lu dul dërëm bu ñu lay jox amul tus boo ci gañe te doo ci mës a gañe tus xam nga lan ngay def c'est-à-dire sénégalais yi ñoo lay gis bañ la billaahi wallahi talaahi sénégalais yi ñoo lay gis bañ la ba abadan ku la gis dootu la nawati ndax tekkiwoo dara ndax doo nit ku baax nit ku baax du wax tey ñëpp naw ca lam wax mu xëy suba wax leneen lu ko fi jar lan moo ko fi jar yow ak say moroom ak ñi la ngemb ak ñiy wax ak yow bu fekkee ne war ngeen deen ci am ndam yàlla bu ma jariñu man Mohamed barke Sëriñ Babacar Si doo leen ci masa am ndam lii man maa leen ko wax doo leen ci masa am ndam te nag dinaa leen waxal dara te lii may wax nii patriote yëpp laa koy wax yéen c'est-à-dire patriote yi ñoom tamit seeni mbir mën nañ ko xoolaat yéen ñëpp xam ngeen moo tax fan yi damay gis ay nit ñoo xam ne nii dañuy toog kii waxoon ngeen ci moom lu baax ba pare bu leen dara c'est-à-dire jikkoom la nit bu changé tey man Mohamed bu may ànd ak nit ma toog fii ci TikTok bi wax ci moom lu baax parce que loolu laa ko xamal wala ma seedal ko lu baax loolu laa ko xamal giñ naa ko ci suñu borom bi bu ma doon wax lu bon man Mohamed doo leen mës a gis ma toogaat ci TikTok di wax ci moom lu bon parce que su ma ko defee man la su ma ko defee man maa baaxul parce que man li ma gisoon ci moom rek laa wax léegi nag du ma toogaat naan kii da ndaxate non jamais wax naa ci moom lu baax ba pare lu mas a wax ci man dama koy baal parce que loolu laa jàpp ci moom loolu laa jàppoon jeex na mais du ma toogaat fii di wax ci moom bu jarul ngeen koy wax caga la da ngaa def lii da ngaa def laa bàyyi leen ko moom la moom moo changé ñun fa nekkoon fa lañ nekk ba tey ñun fa nekkoon fa lañ nekk ba tey nit ki sonn na est-ce que ñun dañoo am c'est-à-dire tey par force ñu yëkkati suñu xaalis jox la déedéet ñun dañoo amoon yéene xool xam ne ni jigéen nga nekk ci loo xam ne nii ñu ne diw nii wax dëgg yàlla mënoon naa def ñi moromam dem ci Macky Sall ñu jox ko xaalis bu dul jeex mu dem naataa ndale fen def ni Adji Sarr defu ko ñu ne nañu dajale suñuy xaalis li ñu am ñu ñëpp dajale kenn ku nekk am na ñoo xam ne nii sa xaalis boobu jëriñoo na leen dara mais dañoo xool xam la nga def mooy ngor ga nga amoon mooy respect ba nga amoon mooy tey dignité ba nga amoon nga toog di liggéey am jom ñu jël suñu xaalis yëpp teg sa loxo nga la lii ñun ñoo la ko may loolu du par force ñu gis ne ni suba mën nga ko soxla te mënoon ngaa dem feneen mu gënoon a baax nga am sa dignité am sa xaalis am sa lépp jël dem toog ba mu neex nga toog ba mu neex kenn waxutul li xew nga jékki-jékki ne li ma toog daal mooy xam naa ne soxla naa diw chaque suba ak ngoon nga toog di woo ay nit
te man lu may wax dama ci xam dara nga toog di wax di woo ay nit damaa soxla damaa bëgg lii woo naa Ousmane Sonko jëluma mais yow Ousmane ya saa ban jot la am ci yow di c'est-à-dire di la jël pour lan te yow yaa fi waxoon lii de yow yaa ko fi waxoon su ma juumul lii de yow yaa ko fi waxoon nañ ko déglu. Ousmane Sonko maa ngi moom mënu woon a wax ci dossier bi Ousmane Sonko buñ waxee rek dañu foone dañ doon teg dara te maa lay waatal na Eva Ousmane Sonko dossier bi commencé na ba lu mu jeex barke laa ilaha illallah. yaa ko wax kon am na yoo xam ne nii gis nga nit ki boo demoo di déglu say waxu démb rek lu bari da nga ko moytu kon gis nga nit dafa am loo xam ne nii war na koo mën a nangu mooy di fàttaliku démb xool lan la waxoon wërbati ko waat ko taxawaat ndax balaa ma koo wax rek dana toogaan ne man mii est-ce que su ma génnee bu boobaa nit ñi li ñuy wax ci man point donc dafa am loo xam ne nii génn ci ba set wicc moo gën ci yow ndax mënoo wax lu Sénégalais yi di leen convaincre ci dara mais nit koo xam ne nii yéen mënu leen a wax dara te du falu barki sëñ Babacar Si c'est-à-dire mënu leen a wax lenn loo xam ne nii nit ki bu fekkee ne yàlla mi ngi ànd ak moom ba tey bëgg ko ak namm ko ci moom giñ naa ko ci yàlla day falu par force mënu leen ci tus ak loo leen mën a wax ci moom lii man maa leen ko wax xaw ma ndax yéen a may dégg ak loo leen mën a wax ci moom barke Serigne Babacar Si bu dee yàlla mi ngi ànd ak moom day falu par force du yéen a tax mu bañ a falu seeni wax amul njariñ wax bi ngeen di wax kenn du leen déglu da ngeen di wax ba pare mu weesu ngeen am ci ñàkk fayda ku leen gis ku leen romb nee na càmm ban njariñ ngeen ci am dara def ngeen seen live dem loo leen ci am du tee ne lañ ko bëggoon dañ koy gën a bëgg tey gis ngeen Tiwaawan ba mu fa demee ñëpp ko bëgg ñëpp ànd ak moom président de la république dem na fa lan la fa jëlee génn taxaw mel ni statut buy taxawaalu mel ni ku nekkoon xaw ma coupe du monde ba ki doon def statut boobu xaw ma congolais boobu noonu lay nuróol de romb def nii ñëpp ànd ak ñëpp naan nii mu def nii jeex na. donc soxlawul loolu yàlla gis bu defee dara ci doomu aadama wax bay jooy mun leen ci moom dara. yàllaa ko def ci doomu aadama am na ñoo xam ne nii giñ naa ko ci suñu borom bi billahi wallahi taala yàlla bu defeen ci ñoom ngeen bëgg leen tey buñ leen doon gis ñiy taxawaalu ñiy sàcc ñiy fen ñiy def lu bon nit ki loolu xoolu ko ci moom yàllaa ko def ci moom ba pare. yéen man Mouhamed laa xam man Mouhamed Sonko buñ ko fekkoon ci leneen sañu ma ko wax waaye suñ ko fekkoon ci leneen lu gën a bon man sama yoon nekku ci tànk yàlla génnee ko ci sama xol bii dama koy mës a bëgg képp ku ko bañ yowa duma wax ci yow dara sequma ak yow dara pare naa ci am nga droit nag far wax lu la neex waaye ay fen toog fii di fen toog fii di wax lu dul dëgg ma toog fii ne la li nga wax amut ndax lii moo neex ak lii ak nii na doon sàcc na doon am fenkat gis nga nit na doon sàcc na doon fenkat na doon lu mën a doon waaye xam nga lan mooy problème bi mooy yàlla moo ko def ci xolu nit ñi te nit ñi bëgg nañ ko wax bay jooy taxu ñu bañ ko li ngeen wax démb lépp teewul na démb gaa yi dañ ko gën a bëgg xanaa rusu leen ñàkk bu mu la tax a ñànki ñàkk bu mu la fii ñëpp am problème mais nit ñi dañoo mën a dëkk ci chantage suba ak ngoon chantage jox ma soo ma joxul ma wax ak waaye yow waxal loo yor yow amoo dara loo wax yow nit ñi dañ laa gën a jéppi boo ko xoolee nit ñi dañ laa gën a jéppi man mosuma wax ci yow te duma wax ci yow ci lu ñaaw ndax xamuma la balay wax ci lu ñaaw wax dëgg yàlla waaye la ma bëgg laaj rek mooy say waxu démb ak say waxu tey ban lañ ciy jàpp ban xaw ma ko kon soxna si génnal ca la nga nekk te li gën a bon man ci lan laa xamul foofu ma koy wax sénégalais
dañoo toog gis ay ñoo xam ne ni dañoo toog ci réseaux sociaux yi tey démb ñu dégg lu bari lu ñu wax naan lu nekk wax nañ ko Sonko saaga nañ ko ndey wax nañ ko lu bon lu nekk wax nañ ko ko tey nit ñi gis leen ñiy wax tey lu baax man Sonko laa kenn moomu ko ku mu neex ñëw loolu moom na ngeen ko xam ku mu neex mën naa nekk ci Pastef waaye ñun patriotes yi kenn ku nekk na xàmmee kan mooy kan ñun patriotes yi nañu xàmmee kan mooy kan loolu mooy dëgg te dafa am loo xam ne nii il faut que ma wax ko maf damaa wax ne man du ma wax ci mu nit lu baax di wax ci moom lu bon musuma wax ci yow lu baax parce que xaw ma la maf waaye nag maa ngi lay préparer benn vidéo boo xam ne nii dinaa la ko dugalal pour nga jàng ci maa la koy tegal barke Serigne Babacar Sy te dëgg rek laa ko teg ci dëgg dinaa la wax loo xam ne nii tegal la ko ci defal la vidéo boo xam ne viral lay doon ndax yow moom kuy duul yow lay jàppale kuy fen yow lay jàppale naa fekk dëgg mooy yow la ngay wax dara du ci dëgg lii man maa la ko wax yóbbaale ko sa vidéo mi ngi ñëw te sa live mi ngi ñëw man lu may wax damay am preuve yu ma ciy teg loolu moom danga ko jàpp maf dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi man Sonko laa bu leen neexee nangul nañ leen ko tey nit da ngay nekk nga ne man fii laa far bu la neexee nangul nañ leen ko waaye ñun ci boppam ñoo war a xàmmee kan ak kan parce que da ngay jël nit may ko doole joo xam ne nii di ko seetaan parce que lan wax na ci suñu leader lu baax ñun ñëpp topp ko parce que wax na ci lu baax léegi buñ toogee léegi mu wax ci lu baax ñu topp ko ngeen may ko doole joo xam ne nii ñun après ëllëg buy dal suñu kaw lu ñuy def bu dalee suñu kaw amul kenn kuy toog fii naan waaye kii non ñoo ko may doole jooju parce que danoo wax lu baax ka waxoon démb lu bon tey muy wax lu baax bu subaa mën naa far feneen wax ci ñun lu bon loolu na ngeen ko xam loolu na ngeen koy suuraale démb ki toog wax la lu bon ba ñëpp di jëppi la wala ñu bëri bëggoon la ñu bëri jëppi la gis nga bu doon li mu bëgg am na ko nañu toog diw am na ay nit patriotes yi dañoo bari képp kuy xeex ak ñoom dañ lay defal ay 72 heures yu métti ñu ne ñii de faral ñàkk faral ak ñoom wóorut xaañ daw faral ak moom jeex na loolu képp la populiste jeex na ñu boole ci ñu àndal ak ñoom jour bañ dem nga xam ne am nañ doole élection jot xaalis la ñuy jaamu élection jot nit fekk leen ñu commencé lañ waxoon ñu génnaat ci ba set wicc naan ñun de dañ fay nekkoon waaye nag seet naa ba seet na ni Sonko jël to topp parce que man bi ma seetee ba seet loolañ ci man da ciy wax parce que ka mën a génn ka mën a dugg taq bay bëgg dee génnaat raxas boppam ba ma set wicc mën naa duggaat fa mu duggoon kon nañuy moytu du may doole koo xam ne ni démb dana wax kon ndax bu amee doole ci yow lay njëkk tàggali sa loolu dafay am te loolu mooy dëgg beneen bi nag mooy lii may wax comme bind ma fee ci WhatsApp bi dañoo bëgg wax dinaa bàyyi ñu bari wax mais pour ñu bàyyi kenn ku nekk ci ñun bàyyi leen ñoom kenn ku nekk wax sa xalaat kenn ku droit wax xalaatam la mu xalaat ci respect ñu bàyyi ñëpp même bu fekkee ne fawul ak ñun bàyyi leen ko moo xalaatam bu ko kenn wàccee léegi ku bëgg def appel mën ngaa def appel ma mbay régleel ma kii bi léegi man ma yéegal ko am na kenn ku waaw am na ku ne Mohamed bi laay jël ma ngi dit man kay ñëpp laay jël gaa
loo bind képp koo xam ne nii bëgg ngaa wax dara waaw non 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 su ma yégalee ba pare su ma yégalee laa wax mën ngaa wax sa xalaat Mame Baye lii laa lay wax lii ñi réglé ko nii ku yéeg bu fekkee ne mën nañoo fay micro yi moo may gënal ñi fay micro yi ba ñi nga xam ne nii bëgg nañu yéeg ñu yéeg ba pare salaamaaleykum. waaleykum salaam nañ xaar ba ñuy yéeg après ñu bàyyi leen ni ngeen wax non ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. waaw ñuy dolli ziar bu baax a baax xaaral attends may leen ma tuuti rek ma yéegal ñi tuuti rek après ñu continuer waaw ki nekk ci suuf na wax nañ leen may kenn ku nekk 2 minutes rek après ñu bàyyi ñu wax bisimilah sama waa ji ñu lay ziar ki nekk ci suuf waaw ki nekk ci suuf a suuf ñu ngi lay ziar bu wér a wér. ñu ngi dolli ziar bu baax a baax ñi des Mame Baye tëjal leen ma seen micro ñu ngi rafetlu laaj bu baax a baax a baax allo waaw ñu ngi lay déglu ma ne waaw maa lay déglu sama sëriñ bisimilah ñu ngi rafetlu laaj bu baax a baax a baax di gis sa taxawaay ndax kàddu yëpp day rafet te du am ay xaste du xaste amul saaga amul manque de respect wax dëgg yàlla te ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal te gis nañ live bi par exemple ñi ngay yéegal ak ñëpp maanaam bokku leen gis-gis kenn ku ne day dugg wax sa xalaat waaw loolu moom ñu ngi ciy rafetlu bu baax chaque jour dañuy seetaan say live dañu koy seetaan ba mu commencement ba jeex wax dëgg yàlla duñ ci gis benn kàddu bu teggeneewul waaw ñun nag moom ñi ngi Sénégal gi fii nii di suivre actualité politique beeg yëpp waaw di ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal rek waaw sunu waaj moom yàlla na ko yàlla defal jàmm